spécial bi nga xamante ne tey may nañu ko macha allah la belle voix Fatou Ndigal tey ñu toog ak moom fas yéene sikk ak moom débrief li nga xamante ne mooy Sorano bi avant tout dañ lay féliciter di la féliciter Fatou. di la bàyyi nga nuyoo ñu lay seetaan. merci beaucoup Aïssatou. kontaan naa. Dakar Instant. Improd ak Improd. fa tabarkalla macha allah ñu ñëw wuy si ma. dooleel ma. macha allah samay nit ñëw. ñi ma bëgg ñëw. ñi ma sopp ñëw. fa tabarkalla may sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. ndeysaan. waaw maa ngi kontaan bu baax ci ñi ma wuy si. ndax bés bi tabarkalla macha allah ku gis lii xam ne nag sant naa yàlla bu baax. ndax lii fi ñëw ak cant la. macha allah maa ngi kontaan bu baax Aïssatou. préparatif événement bi métti woon na. lool métti woon na lool ndax Sénégal li fi nekk dafa xaw a doy waar. li ñu commencé nag ñi ngi yàq àddina. Sénégal léegi nit ñi soppeekuwuñu. pardon jamono soppeekuwul nit ñee soppeeku. ci seeni jikko ci seeni mën a tas yaakaar ci seeni mën a dige ci seeni mën a fakastal doomu aadama. man suukar du ko tere feeñ. xanaa dafa am lu ñu la def lu la metti. waaw bari na mën naa ni man bi may musique ba tey ñu ngi may def lu ma metti may mutu so rek. jiit yeeg jànkalaar yi taxaw rek. ak gunóor yu ngand yi mais man ragaluma leen. man doomi géwël laa man woykat laa. macha allah incha allah suul ker du ko teree feeñ. ndigal dañ koy dégg mu neex leen ak mu naqari leen incha allah fa kastal yi nañ ko arrêté ndax léegi màgg naa. te xam nga leen yaa ngi leen di gis. déedéet fi ñuy naan fi ñu sangoo laa naane. nga ni ma moo tax il faut ñu arrêté fa kastal bi nañ ko arrêté parce que yëg naa yëpp. kon ñoom lu ñu doon wàcc Sorano bi mu échec wala mu fiasco. waaw mais man sama yaay dafa ma ñaanal. Fatou Dieng mii ca ba muy tuut la wàccoon kër Tafa Mbaalo. nekk jàmbaar man tam ku ma xam-xam ne yaay fàllaa nekk ci li ma war a nekk ci sama liggéey nekk ci sama góorgóorlu macha allah ba yegg si fii waxuma la Sorano mi nañ ma xaar Zénith. nga ni ma man lu ndaanaan di jël barke Cheikhul Khadim jomb ma tam mën naa ko jël te am naa public bi. ku ne sa ginnaaw ba nga jël Sorano. waaw xanaa man nii ak sama staff. yaa tëgg Sorano. waaw kenn jàppalewu la nii sponsor ministre de la culture dem nañu fa. ñu yor suñu culture. waroon cee jàpp bu baax nañ ca waroon a jàppee wuñu ko. si. du 1 franc bu mu ci def. non def na ci 1 franc waaye nam ca war a jàppee wu ci. te ñoom suñu culture la ñu yor. ministre de la femme. dem naa fa bay waaj a xëm. bii mooy ñetteelu édition bu Fatou Ndigal non à la violence faite aux femmes. ku njëkk ka fa nekkoon muy Ndeye Saly Diop Dieng. daaw dafa may dig ba di ma dig ba mu des 1 minute mu tas sama yaakaar. Ndeye Saly Diop Dieng. waaw ren it. Fatou Diané moo fa. Fatou Diané ka ko wuutu. yéeg naa ba ca kaw. wax ak seen seete ba Aïssatou Fall. mu dëkk Ndar ma dëkk Ndar. ñu naan ma sàllaaw fii laak fële laak gannaaw suba laak ba nii ni ñu arrêté ni ñu jàppale ndaw luy dem. man yalwaanu ma de. ku xool sama Sorano bii xool université yi ci nekk. xam ne yalwaanu ma kenn. man ñaanuma kenn. kon Fatou am nga xaalis ndax yaa tëgg Sorano. waaw man maa ngi sant yàlla bu baax Aïssatou ndax maa ngi góorgóorlu nekk ci waar wi di bay di génne ay samay yëf di tëgg fi ndaanaan di tëgg mais il faut ñu arrêté fakastali artiste beeg public am bu ko ay autorités yi jàppalewul mënul nekk. mais fakastal bi ñan la ndax autorités yi la wala artistes yi la. yaa ngi insister il faut ñu arrêté fakastal li ñuy def nan ko bàyyi lan nga dund ci art bi ba tax nga wax mais artistes yi ñoo ci jiitu. ah bon. ñoo ci jiitu waaye man suukar du ko tere feeñ. Khoudia Diagne maa ngi koy gërëm directrice des arts ndax daf ma teral mook Matar Diaw def seen forte délégation wuy si ma monsieur le maire tamit maa ngi koy gërëm muy Pape Ma Diop ndax wax dëgg yàlla jàpp na ci bu dee as tuut ak mu néew ak a bari it jàpp na ci maa ngi koy kontaanee bu baax moom itamit. tey jour bi lan moo la ci gën a métti. bëri na ndax tey am na lu la métti. bëri naa ci ay mbetteel nag. tey jii comme lan. bëri na. ñi nga doon xaar ñu nekk ay responsabilité wax la nga wax te defuñu lu ñu wax am ñoo xam ne jege nañu la lool
wax nga wax te defuñu waaye nag du tee ku ñëw fii xam naa ay soppee Fane Ndigal wuy si nañ Fane Ndigal te bégal nañu ko li ci des nag nañu dem rek xam ne yàlla mooy borom jàmm ñi. ndax sa naataango artistes yi gisuñu kenn. ah wax dëgg yàlla. yëgal nga leen. am na ci ñu may yëgal waaye am na ci nag ñu fi nekkut am na ñu tukki en tout cas li ma mën a xam Aïssatou mooy nañu arrêté ndax yi ma gis muy jëm ci kaw nii Fatou Ndigal ëkk la dara safuma. mais Fatou nañu arrêté boobu bi ngay préparé événement bi dafa am lu ñu la def. non dama gis yu bari rek yoo xam ne mi ngi bëgg a xew Ndakaaru te man dara safuma man yaay Fall laa man bu yàggee ñi may wax nañ arrêté bu ñu arrêté wul damay toog tudd tur wax tur laay tudd sant wax fi nga dëkk ak fi ngay liggéey ak fa ngay feeñ dara safuma ci. xanaa ci événement bi lañ bëggoon yàq. non def nañ lu ñu mën jàpp nañ ci ay ne yooyu lu ñu mën a jàpp rek pour yàq jàpp nañu ko waaye maa ngi santaat yàlla di nuyu nag waa D-Média président Bougane ak ay Adja Sy ak Fatoumata Gaye maa ngi leen di nuyu ndax dañoo jàpp ci bés bi moom it da doon sama soppe daan liggéey ak man bés ñëw ñu delloo mbuum ca boy boy ga kon maa ngi santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax. artistes yi wax nga ko sa diggante ak ñoom Fane Ndigal duñ ko gis ci benn soirée artiste bu tëggee artistes yi duñu ñëw da ngeen di jubóowul lan mooy problème bi sa diggante ak artistes yi loolu. yàlla xam na ne man de jubóog naa ak ñoom xëy na ñoo jubóowul ak man de bu ma tëggee ñi ma war a yëgal dinaa leen yëgal su ma tëggee ñi may yëgal danaa dem ci ñoom waaye nag wax dëgg yàlla Ndigal ku koy xaar ci mu ñëw sa yëf te yëgaloo ko non taxaw ma noonu mais nag ren moom décembre artistes yi génn dafa bari na ci ñu baree bari ñoo xam ne vraiment bu leen fi fekkoon dinañ ñëw nit ñi nañu bàyyi jege nit mu leer na ne yaa ngi nii nit a ngi nii nga war a def lu baax war ko ne diw nii moo lay nangam nga jël rek bloqué tëj ràpp nañu arrêté yooyu ndax sama bés bu toll nii tey bu dee visibilité rek tey Sorano Fatou Ndigal bii ku ne amul visibilité waxoo da ngay wax lu la neex woo naa ci annonceurs yi ña fa nekk doon ay xaali xaña bloqué ko fépp ci télé yi wala non fépp fooy dégg ñu naan sponsor bu war a ñëw man Fatou Ndigal def naa fa sama baaraam te visibilité nag ci sama bés bii am na ko annonceur bu àndoon ak man am visibilité képp koy waxal sax ba mu wóor ko ne mën na la ne Fatou Ndigal kat diw nee na nga ñëw nangam bu ëllëgee soo ko wooyee doo ko jot te man Ndigal nag duma topp kenn naan yàllaa ngi lay nuyu liy wax ji mooy su ma la wooyee ñaari yoon ci liggéey wuyu nga ni waaw ba mu neex la wuyu woo boo ma déggaatee yomal xiyaam la te boo may dégg ca yomal xiyaam day fekk nga am añ te man aw ma fa añ parce que man dama bëgg añ ceeb ak yooyu mooy tax ma woo la nañu arrêté. waaw moom la rek. demoon nga këram. bu baax. lu mu la wax la recevoir wala. mu recevoir ma dig ma ay digam wax ma ay waxam. yenn relation nga am ak Alassane ba pare nekk. mooy yu nice parce que moom mbokk la papa la nijaay la yàgg naa nekk rëkk ci dëkk bi te mosuma dégg man Ndigal da xew ma noonu sax moom yàgg na dëkk ci dëkk bi ñu naan Alassane Mbaye mosul dégg Fatou Ndigal dugg biir këram kon tey bu àdduna doxee ba mu won ma mbaax li ma yaakaar mooy mu ubbil ma mbaax ma ñëw këram indil ko sama lettre di géwal muy géwal yónneewul waaw moom la rek. yaakaaroo ni tey dafa am xew ndax sànq ñi gis snap Alassane Mbaye ci xewu maître Nafissatou Diop notaire bi mi nga ca xew ba ànd ak Mané ma nga sax ànd ak jabaram ca xew ma. waaw kon waa baax na kon loolu la. itam yaakaaroo tamit mën na la woo jox la chèque lépp ngi ci. lépp mën na ne àdduna yaatu dara weesu. man sama karaw dafa ñuul man karaw gu ñuul laa yor xale bu tuuti laa yàlla dafa dogal nag ñu teel a responsabilité waaye nag
borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. effectivement. lenn rek laa lay dénk nga di ko xam. lépp lu ñàkk fayda di maye ak wàcce sa bopp di ko maye ak wax loo warul wax ak raamal sa nawle ak sukkal ko ak di ko jay man Fatou Ndigal parew ma pour am ko. yàllaa ngeeg mbaccaat mu dul yaa booy. en tout cas macha allah fa tabarkàlla mën naa li may def. te am na ñu nekk sama gannaaw nag dafa tombeek sa sama bés bi tey décembre ñu bari tukki am ñu bari am gàllankoor yàlla rek xam na ko waaye nag sant naa ci yàlla bu baax. ndax première audition mu mel ni dama cee sant sunu borom bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. looy waaj ndax ni ñu ko bëggee woon. ni ñu ko bëggee woon su demee woon noonu kon du baax. dëgg la. bu doon ne li ñu yéene ñoom rek moom la ñu gis kon du baax waaye sant naa yàlla ba seen yéene suñu borom njuuy na ko. maa ngi santaat bu baax a baax a baax a baax a baax. jóge nga ci Sorano ndax da ngay lëlu wala da ngay waajal leneen fi 2024 bi loo xam ne du yàgg. musuma lëlu loolu uma de maa ngi waaj loo xam ne incha allah bu ñëwee ñu xam ne Fatou Ndigal événement foo événement. non du événement maa ngi waajal album bu saf jukki naa ci yàlla maandu na nañu xaar beneen morceau boo xam ne bu dalee seen kaw di ñu xam ne macha allah yaa wayli wayli bee taxaw te kalak galgal ak roof mbot ak yooyu yëpp sama fu damay dem incha allah. santaat yàlla. macha allah. nuyu leen. santaat borom bi. di sant ñi fi ñëw rek ndax ay kilifa lañ. ku jajaañ ku ko gis ci spectacle war ngaa xam ne nag sargal na Fatou Ndigal. ku gis Matar Diaw xam ne sargal na Fatou Ndigal. Pape Ma Diop ñëwul waaye yónnee na du noonu. ku gis waa famille Mame Mourad Ndaw fa tabarkàlla ni ñu ñëwee samay xarit ñëw. samay soppe ñëw. samay bokk ñëw teral ma sargal ma. maa ngi santaat yàlla Aysatu di leen nuyu bu baax. di nuyu bu baax Fallou Sène mi nga xam ne dafa daw ba dee. ñun dañoo daw ba mënatuñu lépp am jom rek am ngor bëgg a liggéey loo xam ne ku ñëw xam ne liggéey nañ di sargal bu baax a baax a baax improd di sargal Mbaye Diop mi nga xam ne moom du affaire journalisme moom Mbaye may moom mooy man. Aysatu yow tam maa ngi lay sargal di sargal sa borom kër. ndax yow sama rakk nga dañu yàgg di sargal sama yaay. dégg nga li ma ko way ma ne ko am nga ndam. ndax tubaarkàlla ba muy muñ dafa yàgg. sama rakk yu jigéen yi Ayda Ndiaye. sama staff yëpp maa ngi leen di nuyu di sargal yaa Mbène Guèye. ndeysaan tey rek bi mu wootee dama doon finiti wax ji parce que dama ko ñeewante. waaye yéen am ngeen lii am ngeen laa te xamuñ dara ci musique. kon yàlla na leen yàlla defal jàmm. macha allah maa ngi santaat yàlla bu baax. di gërëm yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf.